asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen nuyu te di leen ziar di nuyu mboolem kilifa yi góor ak jigéen mag ak ndaw di leen bégee di leen ziar di leen ñaanal jàmm. tey nag dafa am bataaxal bu may bind di bataaxal boo xam ne dama koy dëxëñ ci ay kàddu yoo xam ne ci vidéo lay doon jëmale ko ci ki nga xam ne mooy njiitu Pastef suñu ko waxee suñu xel dina dem ci président Ousmane Sonko. am na lu muy waajal le 8 yàlla nañu ko fekkee te tal ko. président am na ñu bari ñoo xam ne nii yaa tax ñu dugg ci politique waaye président am na ñu bari ñoo xam ne nii yaa tax ñu nar a bàyyi politique te loolu ñaar dina am. ba ca jiitu mooy li ngeen ñu digoon nga ñàkk koo def. ba ca topp mooy yéen seen jëm bopp ngeen dëkk di xiiroo ak ŋaayoo. beneen bi ci topp nag mi ngi ci yéen te ci kanam tuuti dinañ ko gën a leeral ndax am na ci ñoo xam ne duñu ay politiciens am na ci ñoo xam ne xamuñu politique ñii ay entrepreneur lañ ñii ay commerçant lañ ñii ay sëriñ lañ ñii ay sëriñ daara lañ. kon am na doxin boo xam ne bu ñu ko gisee te bokkul ak doxin bi nga xam ne moom ngeen ñu doon wax suñu bàyyee politique yéen a tax suñu demee ba gëmatuñ benn politicien yéen a tax. kon yéen waru leen bokk ak ñi fi nekkoon nuñ doon doxee. yéen su ngeen bokkee ak ñi fi nekkoon ni ngeen di doxee jàpp leen ne dina bari ñoo xam ne daañu am déception bu rëy rëy te bu leen nangu mukk teg déception. yow président Ousmane Sonko am na ñu dee ngir yow am na ñu gumba ngir yow am na ñu laago ngir yow am na ci ñoo xam ne seen bërëbu liggéeyukaay ba ñu yoroon dara doxatu fa te loolu yépp say dige ak sa wax moom la ñu gëm. du alxuraan ju neex ji nga ñu daan wax ndax Idriss Seck daan wax alxuraan du kàddu yu dëgër yi nga ñu daan wax ndax Ablaye Wade daana ko def ak keneen ak keneen ak keneen ba ci ñu bari ñoo xam ne commencé woon nañ ko te yëggale wuñ ko waaye nag dëggu goo ñu wan la woon moo tax ñu bari tey jox la bopp. kon fexeel ba jox googu ñu la jox bopp mu bañ a dañ. yaa ngi woote dajee le 8 moo tax ma lay yóbbante bataaxal bii te bëgg bu baax a baax képp ku ko jot mu jottali la ko. ndax sa ndaje moomu ngay woote yaa ngi bàyyi xel ne am na ci ñoo xam ne ni ma ko waxee ci sama njëlbeen doonuñu ay politiciens xamuñu politique liggéey lañu xamoon. ndax yaa doon wax naan bu ngeen toogee képp koo xam ne nii gor nga te gor mooy ki nga xam ne du toog muy dox dina liggéey di ñaq jariñu dina ci gis boppam. yaa doon wax naan su boobaa ñi nga xam ne ñoo doon ay yaafus te bokk ci toog muy dox nekk fa ñu nekk xëyuñu gontuñu di dajaloo di am lu ñu war a am te lépp di jóge ci poos askan wi. tey ñoo ñi nga xam ne ay gor lañ yaakaaroon ne suñ toogee suñu àndee ak yéen jàppoon nañ ne li ñu bëggoon dinañ ko am mbaa xam ngeen ne tey ñu ci bari ñu ngi laxti kaaf. loolu nag am na ci ñoo xam ne ay chef d'entreprise lañ am na ci ñoo xam ne ay commerçant lañ am na ci ñoo xam ne ay sëriñ lañ waaye am na ci ñoo xam ne ay nit simple lañ ñoo xam ne ni jàppuñu fenn wala yaakaaruñ lenn lu dul rek seen doole moo xam ay baykat wala leneen wala ñoo xam ne nii sax ay surga lañ. kon rek na nga bàyyi xel ñooña rek na nga fexe ba ñooña bu ñu am gàcce te bu ñu am déception. kon sa ndaje moomu suuraaleel ne yow day da nga doon wax ñu lay dégg ñun jotuñu la woon ku ci mel ne man 2019 la gëj a gis waaye ci liggéey rek la woon. kon jàppel ne am na ci ñoo xam ne nii gisuñu la waaye daanañ gis say nit. li may bëgg a wax mooy yow sa jëm bopp su fekkente ne sa ndaje moom yi tey daje noonu nga daje ak ñooñu le 8
jàppal ne bàyyil xel ne am na ci ñoo xam ne nii gisuñu la woon mais ñi ngi doon gis say nit ca ba mu méttee. waaye li ci gën a doy waar mooy am na ci ñoo xam ne ña ñu doon gis di déggante ak ñoom tey mënatu leen dégg mënatu leen gis. moo xam sëriñ bu la toppoon la, moo xam koo xam ne da doon wax ne responsable la ci parti bi, tey am na ci ñoo xam ne nii mënatuñoo dégg ñooñu te mënatuñ leen a gis. mbaa xam nga ne ñu bari bàyyi nañ la wala ñu bari mere nañ la ndax yow ku la déglu du la bàyyi te ku la xam itam du la bàyyi, waaye nit mën na laa mere nag ndax mer yëfi nit la. mbaa xam nga ne am na ci ñoo xam ne nii tey ñi ngi ànd ak ñeneen ñi te la ko waral mooy sa nit ñañu daan gis daan leen dégg, donte xëy na jot amatul ci ñoom, gisatuñ leen, déggatuñ leen, buñ leen wooye duñ leen jot. te dem na ba ca sa nit ñooña ànd ak ñeneen ñi nga xam ne nii ñoo doon xeex, ñooña àndoon ak ñoom, ànd ak ñoom ñoo leen gënal. mbaa xam nga loolu? mbaa xam nga ne tey jëflante sa nit ñi ñi nga xam ne ñoom la ñu xam te yow yaa tax ñu xam ko, mbaa xam nga ne jëflante ak ñeneen ñi nga xam ne nii ñoo doon xeex, ñooñu doon xeex, ñun ñi nga xam ne nii dañ daan jëflante ak sa nit ñooñu, mbaa xam nga ne loolu moo leen gën a yomb. rikk nag sa ndaje moomu la 8 fexeel ba waxtaan ak sa nit ñi. am na ci ñoo xam ne ñi ngi ànd ak yow, ñii ay député lañ, ñii ay ministre, ñii ay maire, ñii ay directeur lañ, jàppale wuñ la. bari nañu la mere ndax nee naa la yow képp koo xam ne déglu na la mën na laa bañ a bàyyi ndax li ngay wax ba léegi la nga doon wax ngay wax ak na nga doon doxee. kon peut-être nit ñi weddee guñ la, lu dul yow yaa koy wane wala nga jëf ko. mbaa xam nga ne am na ci sa nit ñoo xam ne mere nañu la ndax nit ñi la nekkal ci gox yi ak goxaat yi. te li may wax lu yaatu la ci réew mi, li may wax nii lu yaatu la ci réew mi. am na sa nit ñu la mere lool te la ko waral mooy ñi nga bàyyi ci gox yi ak goxaat yi jàppale wuñ la. mbaa sa ndaje mi lool di nga ko ci boole? mbaa xam nga ne ndaje mi bala nga ko woon def dangaa waroon a woote raxas, wala nga woote ne xamal nit ñi ne leen ñi nga xam ne mer nañu te xam naa ne li tax ñu mer mooy gisatuñu ma, donte yow daaw ñu la gis ndax xëy na jafe woon nga, waaye ñiñ doon gis te ñuy bàyyeekoo ci yow gisatuñ leen, déggatuñ leen. mbaa xam nga loolu? mbaa xam nga ne am na ci ñoo xam ne jamono jii ñu ngi ci gox yi ak goxaat yi, ñu ngi ci dëkk yi ak dëkkaat yi, am na ci ñoo xam ne yaa tax ñu am laago. xëy na mënuñoo jot ci yow de te waroon nañoo jot kuy jote ci yow. mbaa xam nga ne ñooñ ñu ci bari jamono jii ñu ngi ci ay tolof tolof. mbaa xam nga loolu? mbaa xam nga ne kañ waroon a jot mu jox la yóbbanteem ñoom buñ ko woowee duñ ko jot, dañ koy daw. dafa mel ne dañ leen a ragal, dafa mel ne ñi nga xam ne ñooy ay patriote dañoo ragal ñi nga xam ne ñooy ay patriote. mbaa xam nga loolu? tey bari na ci ñoo xam ne nii amoon nañ ay jafe-jafe ci yoo xam ne Macky Sall teg na ko seen kaw, mënuñu laa gis, mënatuñoo gis say nit ndax ñu bari tey ñoo xam ne nii yow yaa tax ñu doon dara, nga xam ne ñoom ñoo waroon a faj ñoo ñuy feebar wala ñu am ay jafe-jafe, moo xam ñii dañ leen a fetaloon, moo xam ñii dañ leen a jamoon, moo xam ñii dañ leen a torturé woon bañ jógee ci sax àndatuñoo ak seen xel. mbaa xam nga ne seeni mbokk ñoo ci sonn, ñoom seeni mbokk ñoom ñoo ciy sonn, waaye du yow nit ñi nga xam ne nii tey fal nañ leen dara ñu war a taxaw ñooñ te taxawuñ leen. ma ne su tan gore woon suñuy gubal mbaam dina jëpp aw saf. kon le 8 fexeel ba yow nga résoudre, maanaam nga defar li nga xam ne nii yàqu na te yow mu jotiwoo fépp pour defar ko te say nit waroon koo defar, te ñu bari ñu toppoon ci yow, ñu bari ñoo xam ne yaa tax ñu doon dara, defaraluñ la say nit. am na ñu la bàyyi, moo xam ay ancien footballeur lañ, moo xam ay restaurant lañ yor, moo xam ay dibiteri lañ yor, moo xam ñoo xam ne sax dañoo leboon alal def ko ci sab campagne, def ko ci parti bi rien que ngir jóge ci xoqatal ak dund gu metti giñ doon dund, nga xam ne nguur gi fi nekkoon moo leen koy teg te lépp yow yaa ko sababoon. li tax nga sabab ko mooy ñu jamono boobu ànd ak yow jafe woon na lool te ñu bari dañoo àndoon ak yow, ñii ñu teg leen ay taxes, ñii ñu teg leen ay jafe-jafe. tey fu ci mel ne entreprise yi, fu ci mel ne tey ci misaal buñ doon tudd fu ci mel ne Baol Média nga xam ne doon nañ teg say discours. mbaa xam nga ne tey ñooña noona nga xam ne tey ñoo la nekkaloon ci naaj wi, tey jii ñu ci bari ñu ngi continuer di nekk ci naaj wi. ñooña la nekkaloon ci naaj wi tey ñu ci bari tey ñu ngi continuer di nekk ci naaj wi. mbaa xam nga ne am na ñu la ci mere ñoo xam ne nii du ma ne bàyyi,
ndax peut-être xëy na koo gisagut xamugoo ci lu mu ne doo ko mën a bàyyi. mbaa xam nga ne ñu bari tey ñooñu ñu ngi ci ay jafe-jafe te yow ñi nga bàyyi pour ñu waroon dem taxawu ñooña tey koo ci dégganteel du la gis. kon le 8 loolu na nga ko sóoraale xamal ne yaa ngi ñàkk lu bari ginaar nag dina cof doom ja te fekk bañu ko. fexeel ba yow nga fexe am ay nit ñoo xam ne ndax ñu bari ñun benn ci man ñi ma xamoon tey nga xam ne dama leen daan wax ak ñoom ci say jafe-jafe booba yaa ngi ci xat-xat yu tar booba ñu bari ñemewuñoo woote wala ñemewuñoo wax wala ñemewuñoo woon seen péete mbaa xam nga ne ñu bari tey ñoo xam ne daa nga leen jot moo xam ñi ay chef religieux leen ñu xam la yow mii diw mii da ngay jaxasoo ak moom ñuy jaar ci moom jamono yooyu yomboon nañoo jot mbaa xam nga ne lekk koo ci woo du ko jot. mbaa xam nga ne yow lu bari boo ko ñàkkee ndax li ma lay wax yow nit du la déglu bañ la nit du gëstu say mbir bañ la ndax na nga meloon daaw ni nga mel ren mbaa xam nga ne buñ la bàyyee rek say nit a tax. kon nag defaraatal sa entourage nga defar say nit te xam ne bari na loo xam ne yaa ngi koy ñàkk yaa ko xañ sa bopp na nga ko xañe sa bopp mooy nit ña nga fa teg meluñu nañ war a mel te yow ñooña jàpp nañ ne ñooña jàpp nga ne ñu baax lañ te fekk nañ war a mel meluñu ni ndax buñ meloon nañ war a mel téel la say nit bari na ñu la bàyyi te ñoom ñoo tax. fii am na ci ñu bari ñoo xam ne tëjoon nañ leen kaso ndax Pastef tëjoon nañ leen kaso ndax yow tëjoon nañ leen kaso ndax xeexal la tey am na ci ñoo xam ne nii tey suñu demee ci sa nit ñi nga xam ne ñoom nga fi bàyyi moo xam ay député lañ wala ay maire wala sax sëriñ boo xam ne nii dañ koo xam-xam la ñu gis ngeen daan jëflante tey buñ fa demee sax dañ leen tëjal seen bunt wala buñ leen déggee dañ leen tëjal seen bunt te loolu lan moo ko waral te ñooña ak ñun ñooyam duñu ay politiciens. yow yaa wax ne soo jotee réew mi wala su ngeen jotee réew mi lu bari ci ay jafe-jafe dina faju tax ñu jox la bopp jox la nopp jox lay bët jox la suñu xel tey ñooñu tey suñu demee ci ñi nga xam ne nii ñoom bu masaan tàng ci ñoom la ñuy làqatu mënuñu leen jot téléphone mënuñu leen gis. bul jàpp mukk ne ñooñu ay politiciens lañ ba dañoo jëfoon dañoo war a fayeeku déedéet. comme ni ko politique yi defee jàppal naa la danga may defal déedéet mais ñooña tey mën naa am xëy na suñu leen gisee daañu leen wax loo xam ne nii gisuñu ko woon ñoom ñu xam ko moo ne ñoom day bu fekkee ne jàpp nañ ne suñu gisee ñooñu dañ leen di may wala dañ leen di defal dañuy nax seen bopp ndax gis nañ ne buñ ko deful ñooñ tam ñu ngi koy defal ci ñeneen ñoo xam ne nii dañ leen doon xeex est-ce que sax booy xalaat da nga naan am na ci ñoo xam ne nii ñoom bokkoon nañ ci ñi daan jàppale ñële ngir ñu ñuy jàpp ko tëj tey ñu ngi seen biir est-ce que du ñooñ sax da ngay jàpp ne dañoo jënd poste. am na ci ñoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk yépp bokk ci ñi ñu daan xeex est-ce que sax tey ñu ngi ci yéen. bañ nañ ko yéen bu ngeen masaan ñëw tey fu mel ne Tuubaa bu ngeen masaan ñëw bëgg a gis kilifa sax ñoom dañ koy gàntal tey ñu ngi ci yéen bokk na ci ñi leen di ubbil pour ngeen gis kilifa yi est-ce que du ñooñu sax dañoo jënd poste sax leeruma nag question la bu may posé ndax nag politique dafa sew te suñu xamoon ne politique comme politicien rek yi fi amoon moom ngeen di doxee ñu ci bari yàqule nañ ñii ñàkk nañ ñii yàqule nañ ñii ñu ngi ci ay tolof-tolof ñii pat nañ ñii làgg nañ mais suñu leeree ne politique ngeen di doxee comme politicien ñu ci bari duñu ànd ak yéen ndax dañoo jàppoon ne da ngeen di woote rupture bi ngeen doon wax doxe beneen doxin boo xam ne nii du bokk ak ñi fi nekkoon ndax bu njëkkat ñi fi nekkoon te daan politique te ngeen ne da ngeen di changer système bi ba 1960 ba léegi te ñi fi nekkoon daan doxe politique bokk na ci ni ñu doon doxe mooy saa yu ñu soxlaa nit ki dem ànd ak moom waaye bu ñuy dem di ànd ak moom dañ koy jënd ñi nga xam ne nii nag am na ci ñoo xam ne nii nag du ñu ay politiciens gëmuñu ko te doxuñu ci waaye yéen a diggee woon ne bu ngeen ñëwee gor yi nga xam ne ñu ngi woon ci poxos bi nga xam ne kenn mënu leen ko romb daañu bokk ci ñiy gañe ci yéen te la koy gañee mooy lañ doon def mooy dox mooy gore gañ nekkoon mooy continuer rek bu ko defee nag képp koo xam ne nii bokkoon nga ci li ñi bëggoon lu yomb boo boobaa doo doxle yéen ñu digoon ne day nun gor ne suñu njàqare jeex na ndax nag jamonoy Macky Sall képp ku doonoon gor sonn nga bu doon xaalis rek bari na fu xaalis daan dugg de
fii lu fi jaarut amut ay buñ nangu woon pourtant tolof tolof yu bari jaar na fi de jafe-jafe yu bari jaar na fi de te lépp yéen a ko sabab te loolu noonu am fii moo am feneen moo am feneen moo am feneen rek bàyyi leen xel ne am na ku leb banque pour yéen bàyyi leen xel ne am na ku nekkoon ci ay jafe-jafe ngir yéen bàyyi leen xel ne am na ñu ni tëj kaso ngir yéen kon nag fexeel ba yow sa jëm bopp nga wàcc ci dëkk yi ak dëkkaat yi waxtaan ak askan wi wàcceel ci gox yi ak goxaat yi waxtaan ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy kilifa yi mais man jàpp ma ne ñii nga àndaloon ba muy metti wala ñii nga àndaloon ba yëf yi taree lool jàpp ma ne nga tege leen boor dina tax yëf yi dem waaye jàpp naa ne nag waxtaan mënta ñàkk te mooy ñooñu nga àndaloon ba muy metti te tey ñu tege leen fële bàyyi leen fële gisatuñ leen déggatuñ leen bañ nañ ko ba sax gis koo xam ne nii tey fële la bokkoon ànd ak ñoom moo leen gën a yomb man jàpp ma ne ñooñu nag war nga leen tege ginnaaw te jàpp naa ne war ngaa dem waxtaan ak ñoom te soo ko deful li wolof di wax kuy naaw say dunq di ruus fa nga jëm day même bu soree sax boo yegg mën naa am sab yegg mën naa yeex bàyyi leen xel loolu te nag leader yi nga fal nii tey moo xam ay ministre waaye ay député bari na ci ñoo xam ne nii jafe-jafe dañ ko daan dégg rek waaye gisuñu ko waaye ñi sonnoon dëgg mooy ndaw ñi toppoon ci yow te li ma la wax man xam naa ci dara ndax ñun dañ koo dund bu metti sax te booba kat àjjana dafa nekk ne comme ni Amérique di doxee parce que Macky Sall doxinu Amérique la da daan dox dafa yoroon fii sawara yor fii aljana mi mooy mu ñëw nga nangul ko li mu bëgg boo ko nangulee li mu bëgg di xaste di saaga mu yëkkati te du mën naa bañ a ñëw ci moom mais day yónni ko ñëw ci moom moo xam sa xarit lay doon wala da koy jaar ci ministre bi wala neneen boo ko defee yow ngay dund bànneex sawara wi mooy nga ne ah keeka discours am li muy wax doy na ma xaar ma ànd ak moom boo ko defee loolu mooy sawara bi kon le 8 da nga ne le 8 avant le 8 après le 8 kon bu la 8 jàllee bul jàpp ne li la naqari xëy na ci palais bi rek la ne wala ci ministre wala ci déedéet bët du gis la koy fatt de te fii ak yaa ngi jàpp ne wala fii ak ñenn ci ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo la jege te saa yoo waxee duñ la dégg wala fii ak yaa ngi jàpp ne na mbir mi meloon na la demee da ngay nax sa bopp mbir mi nam demee noonu de lu ci bari soppeeku na ndax am na ci ñoo xam ne nii mer nañu toog nañ seen kër am na ci ñoo xam ne nii kere nañ ay mouvement am na ci ñoo xam ne kere nañ leneen ci biir ngir am lu leen naqari am na ci koo xam ne da daan ànd ak yow di la tagg bu yàgg mu wëlbatikuwaat di wax yeneen kooku bañu la de dafa la mere te lim la meree mooy dafa gisu dara lu soppeeku ndax dafa gis ne ña la daan xeex ñoom ngeen jël dugal leen seen biir te lool am na ci sa biiri député yi am na ci sa biir ministre yi am ci sa biir directeur yi loola nag loo war a taxaw la te soo ci taxawut coow li rek moo fi des coow li mooy nga jàpp ne yaa ngi ak mbooloo mi te fekk ñu ci bëri nekkuñu ak yow te la ko waral mooy dañoo mer opposition bii di dox nii ci say ruusi dong la ñuy for am na ci ñoo xam ne nii ñoo daan ànd ak yow mere la moo tax ñu ànd ak diw waaye ànduñu ak moom ci xol te la tax ñu mere la mooy dangaa amul kenn ku la doxal dem ci ñi nga xam ne ay nit ñu mer lañ man ci Pastef laa gis parti boo xam ne nii du ñu neexal ku mer maanaam du ñu waxtaan amuñu koy waxtaan président Sonko Pastef amul kuy waxtaan ak nit ñi amul kenn koo xam ne dina dem ci li naqari nit ki wala dina dem ci ñi nga xam ne nii am nañu ay réeroo seen biir mu waxtaan ak ñoom amu ci. tey fii man xam naa fi ponkal yoo xam ne nii mer nañ ba toog seen kër la ko waral mooy ka leen di xeex sax dèjà ci biir la nekk te ñun dañoo jàppoon ni yéen du ngeen politique comme politique gaa yooyu. am na ci ñu def récupération man gis naa koo xam ne nii bu bali masaan tàkk day daw da daan génn mbooloo mi ñëw mu daw dem tey fi mu toll nii récupération lay def. tey bu ñu xoolee fu mel ne Touba gii ñaata ponkal nga fi xam yoo xam ne nii fii entre Touba ak Mbacké tey ñu ci bëri ñoo xam ne nii foo leen masaan gis ñoo daan financé ñoo daan def lu bari tey ña nga toog seen kër lan moo ko waral ñi nga bàyyi ci gox yi ak goxaat yi bu dee jàpp nga ne dañ lay jàppale da ngay nax sa bopp tey ala kulli alin balaa 2029 di nga soxla te boobaa nga ci xam dara ndax lii ma gis nii jëmul kër
li ma gis nii jëmul kër, demul, doxul te du la fal. li ci des nag wax ju yegg la, wax ju yegg nit a ko moom. bàyyil xel ñi nga bàyyi ci gox yi ak goxaat yi, talatuñu askan wi. xëy na ñoom peut-être bu fekkee ne député yi xëy na peut-être seen salaire tollul foo xam ne mën nañu def ay social, déedéet. nit am na ci ñoo xam ne la leen di am du xaalis, mais ak yëg la ak bàyyi leen xel, xam ne ñii ñàkk nañ lu bari te yow yaa tax yow yaa tax ñu ñàkk ko, te ñoom gisuñu la woon comme ni ma wax sama njëlbeen. ñoom ñooñu la ñu daan gis, waaye ñoom dañoo falu, ñenn ñi dañoo falu, ñenn ñi nekk mel ne ku nekk dara rek daal di nasax ne talatuñu kenn quoi, talatuñu kenn. barki dem am na ku ma ci déggante mu naan léegi askan baax na, liggéey bi nga tal bañ a tal askan bi, li ci kanam rawuli bët, loo tal liggéey bi. bàyyil xel ñi nga xam ne nii ñii ñàkk nañ seen baaraam, ñii ñàkk seen bët, ñii ñàkk seen nopp, ñii nit ñi jam nañ leen ci biir, am na ci ñoo xam ne àndatuñu ak wér. loo tal liggéey bi talal ñooñu. julli sax li muy nekk farata damay dégg sëñ Sàmbay ne bu julli teewee reer teew da ngay reer ba pare, ndax tem ak tem ngay julli sa xel mi ne ci reer. delluwaatal ginnaaw nga xoolaat sa base bi, seen base yi dara baaxu ci. li ma waxoon nag yàlla daf laa dimbale yow nga am loo musul am, mooy tey ku mel ne ñun ak ku mel ne ñeneen nga xam ne yaa ñu yee ci lu bari loo doon wax, ñu ànd ak yow. yaa ñu yee ci lu bari, yaa ñu gindi ci lu bari loo xam ne doon nga ko diggee, yaa ñu gindi ci lu bari ak càcc goo xam ne feeñoon na te bi ngeen ñëwee am na ci firnde. ndax bi ngeen ñëwee li fi jot a génn ci ay milliards ak millions ñun jàpp ñu woon ne loolu am na ci réew mi wala benn nit ñeme naa jël lu mel noonu. kon nag li ci des mooy fexelal defar sa baas. ñun duñ ay politiciens te ñu baree ci suñu genre yi ni la balee ci ñeneen ñoo xam ne nii ñenn ñi ay entrepreneur lañ, ñenn ñi ay député lañ, astafurlah, ñenn ñi ay entrepreneur lañ, ñenn ñi ay sëriñ lañ, ñenn ñi ay sëriñ daara yu bari yow lañ àndaloon. mais bari na ci ñoo xam ne nii tey bi ngeen toogee rek seen doxin dafa mel ne da ngeen a fàtte ñëpp. am na ci loo xam ne nii nag ku ko jëf lu xew yow la. ñun duñ ay politiciens, ñun ay chef d'entreprise lañ, suñu entreprise bii la ñu yaakaar, ndax bu doon xaalis rek la ñuy wër lu ne buux nañ ñu ko dañ ko faa bàyyi. kon na nga fexe ba bàyyi xel ñi nga xam ne ni dañoo ànd ak yow te yaakaaruñ politique, bàyyiwuñ xel politique, ànduñu ak politique. li ñu àndal mooy dëgg, ak li ñu àndal mooy lu ñu doon dig loo xam ne ni jàpp nañ ne njariñ dina ci am, te njariñ loola suñuy doom dinañ ci jariñu. ndax ñun ñii kat ku ci nekk am nga rak wala mag wala doom wala dëkkandoo boo xam ne jaar na ci gaal gi. te yéen bokkoon na ci seeni dig mooy lu bari loo xam ne nii yoroon nañ ko fii te tubaab yi daan ko jëfandikoo te ñun daawuñu ko jëfandikoo. tubaab yi daan ñu nax di ko yóbbu, ñu dem ba moom suñu bopp. moom suñu bopp gi nag mi ngi àgg ci yéen. da ngeen doon wax ne da ngeen di xeex système bi, wala boog loolu ay wax la woon rek. ndax tey gis nañ ci ñoo xam ne nii tey yéen ñoo bokkoon na ci ñi ñu doon xeex te bokk ci digg système bi, tey ñu ngi ànd ak yéen. bañ nañ ko ba sax dafa mel ne jëflante ak ñooñu moo leen gënal ka ngeen jëflante ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yéen. te li ma lay wax nii soo xippee xool da nga boo dégloo di nga dégg. rek bàyyil xel ñi nekk ci gox yi ak goxaat yi, bàyyil xel ñi nga xam ne àndoon nañ ak yéen te du ay politiciens. te bari na ñu ci am ay jafe-jafe nag, bari na ñu ci am ay jafe-jafe, bari na ci ñu ci am ay jafe-jafe, bari na ñu ci am ay jafe-jafe, bari na ñoo xam ne nii tey depuis bañ àndee bañ toppee Sonko ba léegi, wala bañ toppee Pastef ba léegi, jamono ji ñu ci bari yoroon lu bari tey ñu ngi ci jafe-jafe, ñu ngi dund naqar yoo xam ne ni mosuñoo jàpp ne daañu ko dund ci seen àdduna. ndax tey bu dee ñenn ñi yoroon ay entreprise, ñenn ñi seen entreprise tëj nañ. bu dee ñenn ñi nga xam ne dañoo leboon alal, dañoo leboon xaalis, ñenn ñi Macky Sall tëj na leen kaso bañ fa génnee yoratuñ dara. comme tey ak ñeneen ñoo xam ne heure bi waroon naa fekk ñu téye ci lu bëree bëri ñu ci bëri ñàkk nañ ndax yéen te bàyyiwuñ leen xel. rik bàyyil xel ñi ci gox yi ak goxaat. te nag sa njiit yi ma gis nii ñu ci bëri dañuy tànqam ndax li Touba di jooy moom la Ziguinchor di jooy, moom la Mbàkke di jooy, moom la Gassane di jooy, moom la Linguère di jooy. moom mooy ñi nga àndal ñu ci bari dañoo mut kóllëre. même ñoom bu fekkente ne ñoom seen liggéey mayeetu leen jot sax war nañoo ànd ak ñoo xam ne nii ñoo leen di bàyyil xel seen niti démb yi.
bu leen ñu gëmloo woon ne du ngeen bokk ak ñi ni ñu doxee ba pare yéen ngeen ñëw bokk ak ñële wala gën a yées ñële ni ñu doon doxee ndax ñële kat lu man manoon nañ seen nit man seen nit ndax tey fi mu toll nii tey bokkoon na ci sa livre bi nga bind mooy ngor kóllëre yaakaar naa kóllëre ak ngor tey wax dëgg yàlla jamono jii nii yëf yi doxee amul xawma ci biir de waaye amul ci biti jamono ji nii ma gis yëf yi doxee xawma ci biir waaye amul ci biti nit nag bokk na ci liñ koy nawee mooy mu ay waxi démbam ak jëfi teyam daal di méngoo waaye jàppal ne ñii nga fal ñu ci néew ñoo lay dimbale moo xam député la wala ay ministre lañ wala ak ñeneen ñoo xam ne nii tey yaa tax ñu doon dara tey ñu néew ñoo lay dimbale ndax ñu néew tey ñooy fàttaliku ne wala ñooy bàyyi xel ne diw mi def na lii wala diw mi defoon na bañ nañ ko sax dañuy récupérer sax ay histoire yoo xam ne nii da ngay xam ne ñoom ñi koy nettal sax ay faux la te bari na ñoo xam ne nii bu mbir mi masaan xumb rek ñu dugg ci ruq yi kon bàyyil xel sa niti démb bàyyil xel ñi nga xam ne nii tey ñu ci bëri tey kër yu bëri tey gent na ndax yow kër yi li ma la wax nii lu yéeme la entreprise yu bëri tëj nañ ndax yow ñu ci bëri ñi ngi dund ay jafe-jafe ndax yow ñu ci bëri sax tey lañ mënoon mënatuñ ko ndax yow te loolu nag yow boo ko yëgul itam war ngaa bàyyi ci gox yi ak goxaat yi ñoo xam ne nii danañ la ko yëgal wala boog ñoom sa jëm bopp ñu nekk sa nopp nekk sa tànk nekk sa làmmiñ te loolu amu leen ko amu leen ñuy defar parce que amul ñuy defar man gisatuma ko wala boog xawma ko xëy na nag man li ma dul politique a tax lu dul rek gis naa ñu teg benn projet jàpp naa ne projet bi mooy defar réew mi te jàpp naa ne ñun ñi nga xam ne ay gor lañ nga xam ne mosuñoo nangu ku ñu korom ndax buñ ko nangu woon kat jamono Macky Sall lu bari am nañ ko ñu jàpp ne lii mooy dundal gor ñi ñu ne kat lii nañ ci jàpp mu dem li ñu gis mooy ci parti boobu liñ ci gis mooy kuy ñëw kuy toog loolu nag képp ku ko àndee ki nit jàppal ne sa mbooloo du bari ndax nit yónnent bi sax daana maslaa te maslaa amu fa ku ci li ma ci gis itam ci leneen li ci am mooy ku jekk rek foofu jekk nga ku ci jekk rek yow da ngay fàtte maanaam day mel na daal yow rek yaa fi nekk day mel na daal yow yaa fi nekk xëcc sax benn APR wala keneen ku kii ànd ak moom moo la gënal ka nga ànd ak sa nit dem loolu du lu am solo te du lu gën en tout cas defar leen seen biir ngeen am ay nit ñoo xam ne nii ñoo leen di demal ci ñi nga xam ne doon nañ ànd ak yéen tam ay jafe-jafe am na ñoo xam ne seeni mbokk dañuy tàqale pour faj leen am na ci ñoo xam ne nii seen kër dépense amatuñ ko te la ko waral mooy génn nañ kaso wala Macky Sall lu mu mënoon def na ko pour faagaagal leen bañ fa jógee amatuñ dara fexeel loolu dañ lii nag bataaxal la boo xam ne maa ngi la koy yóbbante yi la koy yónni nag di Modou Diop Thiat comme ni ma ko waxee man duma politicien technicien laa man liggéey laa xam digée nga wax nga loo xam ne nii andi nga projet boo xam ne nii jàpp nañ ne ñun ñëpp bu ñëwee suñu aajo dina ci fajoo ci ay jafe-jafe ak njàqare yu ñuy dund tey nag ñu ngi toog di xool ñu ngi gestu ñu ngi bàyyi xel waaye nag fexe leen ba jafe-jafe yi ñuy dund ñun ak sénégalais yëpp mu daal di jeex njàqare yi ñuy dund mu daal di jeex wor yi daal di jeex jekk jàmb gi daal di jeex bew gi daal di jeex te loolu nag bari na lool ci sa gaay yi bari na ñi ñoo xam ne nii dañoo jekk jàmb dañoo teel a bew te wax dëgg yàlla yëf yi soreegut kat yëf yi soreegut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu mboolem ñi nga xam ne ay entreprise la ñu yor dañu yor ay entreprise moo xam sax ay terre lañ wala lu mën doon te dige yi nga xam ne nii amoon na fi ak maanaam yee gi nga xam ne nii Sonko doon nañu ko yee te ñu jàppoon ne loolu kat moo war a dox ndax bu dee dox na ci moom itam doxul ci ñenn ci ay nitam duñ ay politiciens jàppoon nañ ne daal ñoom lu ci bëri mën naa faju waaye nag ñu ngi toog di xool jàpp naa ne bu ndajee bii jàllee dina defar lu bari ci gannaaw waaye dina defar lu bari ci kanamam ndax bari na ñu mer bari na ñu seeni waajur mer bari na ñu seeni baay mer bari na seen dëkkandoo mer bari na ci ñoo xam ne ni seeni mag ndax dañoo bokk fii seen mag bokkoon fële waaye ñi bokkoon fii tey ëllëg nañ nekkoon ay victime ëllëg noonu lañ nekk ay victime tey fi mu toll nii tey boo xoolee tey ñiy saaga réseau yi ñiy saaga ci réseau yi ñu ci bari fële lañ bokk
suñu leen jàppee du mujj fenn. tey ñun ñi nga xam ne nii tey doon yaakaaroon nañ ni lii suñu ci jàppee mu dem ndax dana soppi Sénégal tey da ngay wax bu ndaw ñu jël la yóbbu, da ngay wax sax dara ñu ne diw nangam. dafa mel ne ñun comme ñi nga xam ne tey ñoo jàppoon ci combat bi ñoom ñooy continuer di nekk victime yi bari na lool. sama bataaxal bii nag dinaa la ko yónnee, soo ko déglu dinaa indiwaat yeneen, ndax ñun nag bari na message yu ñuy jot, bari na lu ñuy jot loo xam ne ni am na loolu du doon waxu biir néeg, du doon waxu bitti waaye waxu biir néeg la. mais nag bari na ñu dund ay jafe-jafe de, bari na ñu sonn de, ñi sonnoon ànd ak yéen non am na ci ñoo xam ne nii li ñuy dund mara détaillé. te loolu yëpp nag amoon yaakaar ne su ngeen ñëwee lu bari dina dañ, loolu moo tax. kon su ko defee rek fii la ñuy daal di yamale kàddu yi, di jéggulu ñëpp di wax daal ngeen bàyyi leen xel ñi toppoon ci yéen, waaye nag bàyyil xel ne ñi nga tabb ci gox yi ak goxaat yi ñu ci bari day amuñu kóllëre, ñu ci bari day duñu jëflanteeg nitu démb, ñu ci bari day faalewuñ nitu démb, ñu ci bari de bu ñu jàppee ne ñi ngi faj ñi gaañu woon te yow yaa tax ñu gaañu woon, ñi ngi leen di faj wala ñi ngi leen di seeti, loolu amul. am na ci ñoo xam ne sax dañ leen di ketal ci réseau yi, maanaam dañ leen di ketal ci réseau yi pour faj leen. jàppal ne ñi nga bàyyi ci gox yi ak goxaat yi ñu ci bari day bàyyiwuñu xel ndaw ñi de, waaw bàyyiwuñu xel ndaw ñi tey nag am na ci ñu teel a am ay millions lool, waaw am na ci ñu teel a am millions lool. voilà kon ñu ngi jéglu ñëpp di sant ñëpp. Modou Diop la woon, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. ab bataaxal la bu ñu doon yónnee rek, te jàpp naa ne ñi ñu ko yónnee dinañ ci jot. daañu dellusiwaat waaye dañuy bàyyi ba fan yu jàll, suñu dellusiwaatee daañu indi leneen, te yaakaar naa loola itam ñu indiwaat dana jëm ci lu jëm ci réew mi, ndax bëgg nañ nag ñuy dénk waa réew mi, rawatina ñuy jiite réew mi, ñuy bàyyi xel ne ñoom ñii li leen fi teg rëy na de. ñoom li leen fi tegu fi Ablaye Wade, menn Macky Sall rek la fi lu mel noonu xaw a teg, te da bam ne ba ca biir da koo soppi, tegu fi Ablaye Wade, tegu fi Abdou Diouf. ñoom li leen fi teg mooy ak coppi ko. gor ñi nga xam dañ daan sonn dund bànneex, ñi nga xam dañoo nekkoon ci seen poxos nga xam ne ni faaliwuñ korom faaliwuñ ger di dund comme mel ne ku nekk sa aljana, te gis nañ ne kat lu ci bari dara amagut. kon alhamdulillah, xëy na ci kanam rawuli bët. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.